sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu gaay nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu gaay nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu gaay nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu mooy danay Seexuna Xaadimu dammi jaar kokki jaar jeewalo mooy danay Seexuna Xaadimu dammi jaar kokki jaar jeewalo moo ñu tee xëy di ay yeefaro moo ñu tee jooy bana wuy walo moo ñu tee xëy di ay yeefaro moo ñu tee jooy bana wuy walo mësta moy lii di yoonu Xaadim mësta tooñ mësta jum fafalu mooy xiyaasun dana xutubuna mooy mbégum gaayi nan jébbalu mooy xiyaasun dana xutubuna mooy mbégum gaayi nan jébbalu sant nan sant nan sant na Saalix mel nii nga mel yombuloo sant nan sant nan sant na Saalix mel nii nga mel yombuloo noppi gekk maandu gekk sàmm gi noppi gi teewula yewwuloo noppi gekk maandu gekk sàmm gi noppi gi teewula yewwuloo waa tariixa yi tey bëgg nañoo nguur gi yegg fal nga leen semmaloo wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rekk moo ko ñor jenguloo tarbiyak jàngaleek yar ci diin yaa ko dey gaay lay yajmalu tarbiyak jàngaleek yar ci diin yaa ko dey gaay lay yajmalu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin